nga jëm bu kenn xamul ñu kon ay bëgg yooyu nga xew ba léegi mbëggee la xewi jëlal ah moom xanaa na ngaa fàtte problème yi rek bari mu ni cee ñàkk nag mu yéen yow mbaa doo spéloser sans porte wuy ma nag luy bari tàmm nga saa yi ma la joxee sama ñaari junni nga yóbbu sama junni damaa banque aw ma xaalis delloo ma sama weccet xam nga lu ma la yëgal jëlatuma léegi taxi essence nag dafa seer léegi te xam nga ni rek mooy loolu ay sama nit bàyyi noonu rek nga jifi nga jafa nga sigi nga loo bisimilah kamati sikatu tapa nga mu ni xay pola diini kata kew maa fajjat ma laas maa tànkam nag jàllu muston ma ko su gënoon ko fay da sa bopp dafa ubbu rap sa bopp tëju na trop mais Mounass yow sa yaram bi dafa mel ni dañ koo épinglé nga ni karek nii jaaxle rek a jaar fii de doy na waar xanaa ñu xool ba xam rek mu ne sa yaram bi dafa mel ni dañ koo laxasat épinglé ko rek nii ba mu ne gàtt gàddaar sa bopp ñëw rek ubbu ràpp a jaar nag gis nga ma waaw nee na nag taxawal na it nag gudd fan def sa naqat di la woon ginnaaw mu ne Mounass lii de neex na ma te dina ma neexit nag lan la góor gu tuuti gu ànd ak teraangaam xam nga ko de kii boo ko xamul dina ma jaaxal de góor gu ndaw digg bi nit Adja moom góor yi may seet si fii bari nañ lool de waaw kii nag danga ko ci jéem a seetlu nag kii góor gu tuuti la di war ci daamar ju mag kii de moo yor sa teraanga waaw mu ne waa ngoro li taxaw na góor gi jàkkaarloo bi de moom xam naan tubarkàlla moom di nga kontaan kii moo yor sa teraanga de kii de bés bu dikkee fii boo yeboo koo xamoon nanga ko bàyyi ndax moom loo mës a wax de gis naa ko lu leer laa la wax sama pitaaw doo xantu man Adja Fall mii waaye Mounass góor gu tuuti gi de jigéen dina la ci yàqal jigéen waaw nu mel kooku kon wow ta tuut wow comme jigéen ju ndaw su ma boolee petaaw naa la wax mooy kan mu ngi nii xool ko mu ngi nii dafa tuuti lool bu dul tukkulóor di pël làkkat la dina la dar lool di la jege fu mu toll bàyyi ci xel nanga ko moytu kii du xarit de bëñ weex na waaye dara ko lal mi ngi nii di feeñ ci seet gi te man damaa ragal sama seet faal sa jigéen ji dina la yàqal sax ci góor gi ma lay wax yow de loo mës a wax lu nekk gis naa ko de maa la ko wax man mii maa la ko wax xoolal daf maa taxawal fii ci benn ñaar ñett ñeent mu ne jigéen ji di sol dàllam kii leen nga gis ko te gis nga jigéen ji bés bu yegsee fii André kii ma lay wax nii léegi nga teg ko bët jigéen ju tuutee tuuti indi liggéey nag sa kër tegal man ñu sama kër gii salaamaaleykum. maaleykum salaam waaw daara Adja. tane ji day daal di wasaa Adja doo ma xoolalaale balaa ngaa dem. moo yow xanaa bala nga naan dooma seetal yegsi yow xam nga lu ma la yëgal fan yëpp maa ngi wër sa numéro mu réer ma yaa ngi may déglu man duma sa morom damaa bëgg nga xam sa place nga réglé fekk nga ma barki démb ca ngénte la góor ñu baax ñëpp toog géer ñëpp toog may wayaan yor sama micro ngay ciikaat ci kër dikk na ñër micro bi ci sama loxo xam nga lu may bañ lin nu bàkkee naan géwél yi xewuñu daje yàq ko te man day bokkuma ci géwél yi yàq xew dégg nga li ma la yëgal duma sa morom nag foofu laa yem am naa nag lu may seet am na lu ma la wax léegi bu ko fàtte bu dee sa nita na nga ko wax na réglé am peccam ma doon la waxaale ne la ajaratu Kumba Jaay Cissé daa ñëw indi bagage yéy Adja baax na man fi mu nekk nii moom damaa bëri ay damaa bëgg lu baax bés boo gisee bagage yi di ci jël suba ak jàmm naa ñëw indil la ko man xale man am na lu may seet nag li may seet xam naa ko waaw man xale bu ndaw duma kërti kërtee ci biir mbooloo ci biir xew xamadi day bëgg a dee Adja nank metti wute damay dox sa kaw de. yaay ñàkk xam sa bopp ba nga ne dangaa dem ca xew ma ba pare yore micro ba di xurxural baat ñu nangu micro maa yeey nangu micro ba dafaa woyu dara demal naa ni nen tabletu nen ngay jënd jolo yëpp sa baat bu xuur xam nga ne am naa lu may seet na ëppoo ma doole de
duñu benn. may Daara toogee nii dafa tàng. nga ne man nga yemale ci sa biir kër gi te dama lay yokk tàngaay. may yow moom xàmmeetuma la di. te sax toog bi Daara mun naa ñàkk. lu tax. ndax man damay génn dem sama kër yaay. ndax daf ma soxla woon ba woolu ma te gëj naa fa trop damay bañ nga ñëw fii di sono wala ngay fëgg doo ma fi fekk. amul benn problème ça fait l'occasion bu ko defee ma seetiwaale mère sax dama ko namm. jaru ko de doom ak ndey dafa sori lool te li may doyee c'est personnel. pourtant sa yaay ni mu soree ci sa xol boobu noonu la sama yaay soree sama xol mais dafa fekk ni rek sa yaay sama yaay moo tax ma bëgg laa gunge. jànq dafa mel ni déggoo ma de. dégg naa la de yow mi yaa ma déggut te man sax loolu taxumaa jóg. démb Fodé daa ñëw kër ga jox ma lettre bii ma defee ni xaalis sax a ci nekk ci laa ko ubbi ndekete benn këyit a ci nekk ma ne naa ko indi nga liiral ma ko. Daaro man la Fodé lettre bii ma lay bind xam naa ne du la neex lan la. waaye man la gën a naqari. tubaab la nag ak bëgg. daa fekk ne jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. lan la dafa am keneen ku ma bëgg. baaru affaire takk bi mu jéem. man koo sëy xam ma la léegi de may mbaraan ba ci kanam. muy Maymuna. pour moom dafa yàqamti jànq lan moo nekk ci enveloppe bi. te bés ma ko takkee yow laay may première njëkk. yow gaayu ma man. Daaro ah lettre bi joxoo ko kenn. non non jox ma kenn kenn liru ko. déedéet. lépp loo xam ne war nga koo def ca xew ba boo ma ko laajee naa la ko jàmm jox. la. Fodé sa xarit sa càmm. yow gaayu ma man. Daaro ah lu ci nekk lu ci Fodé def wuy ma man di xoole bu ma rey. Daaro Fodé bett na ma de. ah Fodé bon na Daaro. lu mu def ba bon gaawe ma yow. dafa am yenn yoo xam ne kenn du ko def jigéen ñaaw na trop. waaye yow ci lan wax ma lan la Fodé def. lu def ñaaw na Daaro est-ce que Fodé wër na. Fodé wér na tuuti rek mooy feebaram amul beneen feebar xaw ma ko ci boobu bu fekkee dafa bind feebar nga wax ma ban feebar la. bu feebaroon sax muy jàmm. Daaro Fodé takk na jabar dëkk ba doomu nijaayam nañ ko may te bu doon loolu sax mu neex waaye du lool de nee na bu ko wooti téléphone bul ñëwati magasin nga jàppee ko càmmeñ mu jàppee la jigéen. du ma ko jàppee càmmeñ moom moo may jàppee càmmeñ man ma jàppee ko jigéen ndax jigéen sax laa ko tegoon ku mën a def lu bonee nii jànq nit a lëndam parce que xam nga ni nit coupure courant la day jékki-jékki ni karaj surtout maanaam góor a ci raw Fodé man lay frustré ooy xale may dëkk waaye maga may daan te dinaa la xamal ni sàngara pire bay mandi boo bëggee mandi dëkk dangay jollu sum-sum rek di jayax te dinaa jayax ci kawam kenn du ma téye jaru ko ndax ñoom ñëpp a yem bu ñu dikkee ngay génn ak ñoom muñal leen lépp du ñu am dara waaye nga muñ ko di nga xuloog sa papa xuloog sa yaay xuloog ñépp ndax ñoom loo am jox leen waaye bu ñu demee nag ba seeni poos fees dell ñu beew xam nga bu ñu lay may dañ ne laa fanaan teg na yëkk bu naqari dem xool seen xale bu xonq cur takk ko gis nga bu ñu la doon woo sax nga toog ñu waxtaan la nga am cul la neen dee duñ ko def lettre bi lañ lay dóor wala ñu yónnee la ko par texto dana góor ñi dafa am lu ñu war a xam nag dañoo war a xam ne jigéen kenn du ko toroxal te bëgg dafa metti torop nit fa mu bëgg moo sori lool te ñun jigéen ñi ni suñu ween yi sëggee noonu la suñu xel yi sëggee te nag dañoo war a xam ne ñoom ci seen saaru càmmoñ yi lañ ñu defaree nañu am yërmaane tuuti ci ñun waaye te olof Njaay nee na ku wor ren ba déwén dañ la koo jiiñ dëgg neexul dina ko gis te man sax nag ki mu war la xamul man waaye yow nag jànq mere naa la trop waaw dama laa mere trop ndax boo ma déggaloon lii lépp du la dal Daaro nee naa la Daaro nga ne man naa may la kuy yoot du sëqat yow Daaro boo toogee Fodé sa téléphone mu ngi sonné message yaa ngi dàqe boo àndeek moom ci mbedd mi góor-góorom mu nuy la nga fay ko bu yàggee nag dañ lay adresse bu ñaaw te fekk sax naam nekkul ci yow xam naa Fodé loolu moo ko metti moo tax mu dem takk keneen waaye ñun tamit war nañoo xalaat suñu bopp dañu jam ñu de ni ñu mel ñaaw na trop sikk nañ lool te ñu ngi yàq deru jigéen nag waaw war nañoo xalaat suñu bopp gis nga man ci Pape Cheikh laa yem banaa ñëpp tey ji bu yónnoon guro sax ma sëy ak moom yegsil
ndax li ñu nekk ñaaw na trop war nañu xoolaat suñu bopp ñu tamit de am na yoo xam ne dafa surtout ci deru jigéen nag. gar mi nii nga def. doo bàyyi mais fi nga bëf rek a baax. nga ne mais xëccal mbaal bi. jàppal naa la. cak nga ne cak. waaw. gi cekin. waay cak nga ne cak nga ne. gi jërëjëkin. waay kaay. doo di dem de jànk taxawal fekk ñaar nit di waxtaan nga yëkkati kenn ka naan ma gis la li ngay wax ne ko bàcc fii ñëpp dégg li ngay gàtt xel ngay mel ni ñànk tàng sa xëccal mbaal bu jën bu retard Daaro kalaas dafa mel ni yow li ma fi liir sànq ni doy la danga bëgg leen doole ko at ci sa kaw xamal sa bopp nag. yow lii yaa ko wata nangu sax moom bu ko nangoo sax nga bañ xam nga bëgg. yow lii tax ma kontaan ci yow. yow gar mi nga. ku mer caramel yaa. may xëccal mbaal nday xëccal mbaal jën génn contre temps cogg moom bu koo nekk rek ba dee di mu xëccal mbaal mu jën fii dara baaxu ci yàq deru tëggkat sa bari buñ ko déggee porté ko pelante fecc day am temps ki ko mën a ki koy jëm nag duñu benn xaaral ma woon la xëccal mbaalu jën ni nga ko defee da naan cag cag nga ne gi cër cëgin ñëwal cag ni cag ni gi cër cëgin ay waay raagum gun gu ndaj xaaral ma bloqué ko fajang maa ngi frustré sama bopp fàtte woon naa ne dama am tuuti problème ñàkk kalaas soo koy amoo problème. dafa tàngal sama xol contre temps bi mu génn sama miin sabar sama bii di dem loo tax ma ko doon wan nan laa naka la rek lu dara de jànq jottali waale ma sama enveloppe bii duma la ko jox ngay am lu la metti ñu naan kër may mun a dañ ko liiralew raam na ko ñu naan sàngal. nga dëgg man mbiru Fodé moom doy na Fodé moom fi mu toll nii lu takk ci moom sax bëggatuma ko ba ko de moo gën ci mu nit moom bu la defee yenni ba rek yàgg na voilà yàgg na waaye jànq lettre bi enveloppe bi man enveloppe xaalis bi ci biir duñ ko cëroo balaa ngaa def man xaalis xaalis boobu ci enveloppe bi lii nii waaw te ko table bi ñu cëroo ko comme ni ñu ko daan defee rek xam nga daar lu ma metti ci yow dangaa teyul dara yow daar dangaa xam xaalis lan la xaalisoo. xam naa ko koy ndax sama bët bi amul rido te nopp nag amul kibeer maa ngi leen doon dégg naa lépp ku déglu ku nekk dégg te ku xool gis nga xaalis bii moomu ma ko Alioune Mbaye daf ko fiy indi parce que yóbbante jaamur la bu ma war a jox borom moo ma ne naa ci jël 100 000 francs jox ko Alioune Mbaye aw ma lu ma ciy maye. nga àbb ci ndax maman mu ndaw dafa feebar maa war a jënd ordonnance bi yaa am amul xaalis yow xam nga kër ga nam demee léegi àbb ci 100 000 jox ma régler problème. maman mu ndaw na ko papaam fekk. waaw jógo ñu dem ma wàcc la sa kër. man dew ma. demoo fan. dew ma fenn damay toog fii pour noppalu. fan fii waaw. Daara déggoo ma de man damay génn damay dem sama kër yaay xaw ma kañ laay ñëw. sa kër yaay bu mu la neex sax bul ñibbiseeti mais man maa ngi ci appartement man fii laay toog damay noppal. Daara du sama kër la sama appartement damay tëj alalu golo ca lex ba. damaa bëgg nga xam ne fii lu fi nekk ñoo ko bokk appartement bi ñoo ko bokk maa ak yow dangay dil say dil di indi may dil di indi ñuy séddoo Alioune Mbaye mi dem gis naa ko ni mu génnee am na lu mu indi xam naa lépp yow xamante na ñun ñaar ma bëgg nag nga xam ni li muy indiwaat dama fiy fekk lu ma ci war a def ma def ko lu ma ci war a dindi ma dindi ko bul fàtte ni nag yow maa yor sa cumukaay de maa lay sécurité du ma dem bougé wu ma met kon daal doo génn sama appartement yi xalaatuma ko de dangay toog. waaw nuyu ma sa yaay dégg nga mën a tëj fii. kan lay tëj jànq man ngay tëj ci saal may mun a laa ilaaha illallah yow de lii moo la dese woon nag ni ma rat wax kat nga tëj ko loolu nga ko de